dëddu nañu dootuñu déggati xibaar yi 21h yi ci RFM ak Ndate Diop. jërë ngeen jëf rafetlu seen àndandoog rajo Futur Média benn waxtu ci bëccëg moom moo jot dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ndate Diop. mbirum commissaire Bara Sangaré ak pharmacien ba di wéy ba léegi kii di commissaire ba gannaaw daan yañ doon xaar ci moom bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñu jigee boobu l'enquête nee nañu acte ba waddagul kon kii di commissaire bi tey jii xëyoon na ca palaasam daa ngeen ci dégg leeraluk Salif Sow pharmacien privé yi daal di wane seen njàppandal jëmle ci seen mbokkum pharmacien boobu nga xam ni moom la ñu fitnaal ni ki démb la ñu bëgg moom moo di mbir moom mu ñu leeral ko ba mu leer nañ ñoo ngi ko xamle tey jii biñ doon janook taskatu xibaar yi kan mooy commissaire Bara Sangaré dañ ci ànd ak Daouda Diouf ci biir xibaar yi coowal loolu am ci biir pharmacie yi ak mbirum vidéo surveillance ya ak jàngatuk ban jàngat ci wàllu askan wi lañ ci mën a def daa ngeen ci dégg dossier ci biir xibaar yi beneen pàccu xibaar ñu jagleel ko lépp li nga xam ni moom moo jëm ci ressources pétrolières ak gazières yi naka lañ ko fas yéene exploité maire bu Kayar doon ci séq waxtaan ak waa askanam daa ngeen ci dégg Cheikh Anta Diop ci biir xibaar yi tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne lu ca gën a jëf soxna Binta Diallo beneen pàccu xibaar yi tàggat yaram lay doon laata Cheikh Tidiane Diagne di dellusiwaat ci journalu Afro Basket dal leen ak jàmm ci xibaar yi Alioune Ba moom moo nekk ci machine bi. rafetlu seen àndandoog rajo Futur Média mbirum commissaire Bara Sangaré coow la wureegul ndax gannaaw daan yi nga xam ni moom la ñu jibaloon ci ab commune